engagement ci lu xew ci réew mi mu taxaw ci def ci wax ci jëf ci ba pare bokk ci Yewwi Askan Wi lii dal ko ñu attaqué ko guddi ci condition yi ñu gis def ñaawteef boo xam ne bii bu metti la ba ñu ko yëgee ñu organiser wu leader yi mën a ñëw représenté ñi nga xam ne mënuñoo ñëw mais gëm nañu ni représenté nañu aussi ay milliers wu yeneen leader ak ay sénégalais yoo xam ne bëggoon nañu ñëw pour indil ko tey seen solidarité ndax ku ne kenn sax waruñu ko teg ñaawteef wala attaque yu mel nii waaye Aïda Mbodj da nga ci distingué ni koo xam ne ci jàmm rek nga ko gis mu koy dox koo xam ne ci dajale koo xam ne ci leadership politique surtout féminin yàgg a xeex pour réew mi dal pour réew mi jëm kanam ñu ko koy ciblé moom ba di ko def loolu day wane ni réew mi yegg na foo xam ne fii dépassé nañu limites yi ñu mënoon imaginer yëpp ci ñaawteef ci violence ak insécurité boo xam ne bii sax na fi loolu nag ñun leaders yi Yewwi Askan yi fi nekk yëpp dañu jàpp ni kenn rek mooy responsable bi loolu mooy le président Macky Sall ndaxte opposition ci démocratie da nga naan xëy na majorité la ñu jox jumtuwaay yi jox ko police jox ko gendarmerie jox ko lépp donc ñoom am nañu jumtuwaay yu ñu aare seen bopp mais ci démocratie minorité bi la état war a xar tànku tubéyam pour aar ko pour défendre ko pour protéger ko pour sécuriser ko léegi nag ñun sénégalais yi journalistes yi yéen société civile activistes yi acteurs politiques yi amatul kenn ku ci nekk ci sécurité parce que état bi mën assurer tout ko te dafa mel ni dañuy profiter sax ñoom ci utiliser seen ay leviers politiques bàyyi ñu nekk ci seen camp ci ay politiciens pour ñu dal ci kaw opposition bu ñu waxee ñu naan opposition ci ñoom la violence bi jógee waaye booy gis ki yor doole di war a def justice deful justice ki war a jàpp ñi nga xam ne ñu ngi def ñaawteef yàgg koo def di toroxal di topp nit ñi di leen menacer defuñu ko ñooñu ñi nga xam ne mooy responsable et c'est l'État tey nag li ñuy dénoncer li nga xam ne Sénégal yëpp war nañ ko ñaawlu war nañ cee wax war nañ cee taxaw kilifa yëpp bu kenn toogati ndax lii commencé am fii tey te mu mën a am feneen ëllëg bu ko état bi dakkalul loolu dana yóbbu Sénégal foo xam ne kenn yaakaaruloo ne mën naa am ci miim réew loolu nag je crois que moo tax ñu mën a ñu ñëw fii tey non seulement pour indi suñu solidarité Aïda Mbodj waaye profiter aussi ci seen i antenne pour interpeller directement le président Macky Sall parce que kenn du responsable ku dul moom ndax moom moo yor le camp politique bi yor pouvoir bi moom la ñu jox jumtuwaay yi bépp sénégalais bu ñu assuré wul sa sécurité ba gaañ la moom état bi moom mooy responsable loolu nag ci lañ koy xaar ba léegi defu ci li mu ci war a def loolu nag ñu ngi koy woo moom ak communauté internationale ak ñëpp ñu bàyyi seen xel fii ci Sénégal li fi am pour que opposants yi ñu protéger leen ak journalistes yi ngeen doon ak activistes yi ak ñëpp ñi nga xam ni ànduñoo ak moom ci lii ñu def te ñu jóg di ko xeex ci ni leen ko démocratie mais ak état de droit ak constitution bi. ñu dégg gis nañ ne ay ñenn ñu far si bokk si parti bu dem attaque seen i kër attaque seen i oto gisuñu aussi Yewwi Askan Wi def am position te ñu gis ne tamit loolu am na si yéen est-ce que une vengeance lay niru wala. xam nga état bu ñu duggee ci vengeance rek mooy li ma wax léegi mooy état baa ngi nërmeelu mooy état bi fa mu waroon taxaw defu ko lenn li ñu gëm mooy loolu ñuy wax ni dañu attaqué wala dañu def leneen violence du lu kenn di rafetlu yàqate du lu kenn di rafetlu attaqué kër keneen du lu kenn di rafetlu en tout cas du ngeen dégg ci Yewwi Askan Wi benn yoon bu ngeen dégg leader yi ni loolu ñu ngi koy promouvoir wala ñu ngi koy encourager mësta am fu ngeen gisee Yewwi Askan Wi leader yi dañu naan nañu def daal nañu def jàmm dañuy def suñu xeex de manière pacifique et de manière démocratique moom mës a nekk suñu wax waaye boo nekkee ci état boo xam ni du respecter benn droit wu opposition parce que état boo xam ni dafa am ay nervi yu ñu recruter ñoom xam leen ñu jox leen ay ngannaay ñu dugg ci biir dëkk bi bis bu ne ngeen gis leen yéen seen i caméra ngeen di yor ñuy nekk ci mbedd mi di tirer ay lacrymogène ànd ak ay forces de défense et de sécurité kenn téyewul seen loxo mais ñooñu boo ko defee cim réew yow yaa déclenché réaction yi nga xam ne mën naa jëm fu nekk. ñoo ngi fàttaliku président Macky Sall 2011 bi nga xamee ne am nañu attaqué kër maître Mbaye Jacques Diop fii ci Rufisque mu nekk ci plateau télé vidéo yéen ñëpp seetaan ngeen ko lu mu wax da ko doon jéem a justifier naan mën nañu comprendre ni ñi nga xam ne ñooy noot askan wi waa askan wi am ñoo xam ne nii di seen xol dina metti ba ñu jóg daal ci seen kaw ñun waxaguñ fi lu mel noonu ñun dañu ni kenn warul taal këru kenn wutaluñu benn justification mais dañu ni violence bu amee ci réew insécurité am état bi yor levier yi deful li mu war a def ba pare di bundu xataal opposition Ousmane Sonko mii fi nekk fii ci ginnaaw gis ngeen këram depuis des jours et des jours ñu ngi ko tëj ci biir kër gi de manière totalement illégale et arbitraire même ay avocat mënuñoo dugg gis ko ay njabootam mënuñoo génn ci kër gi lu gën a violent loolu amul loolu nag boo ko instauré ci réew suuxat ko parce que ñoom ñoo koy suuxat tey le pouvoir lu fa juddu ci ñaawteef wala réaction yow yaa ko fa indi donc ñoom bu ñu dalalee
mbir mi dina dal te benn responsable bi mooy président Macky Sall bu bëggee réew mi am jàmm suba dootoo fi dégg ay il suffit que mu yëkkati kàddoom am taxawaay du chef de l'État président de la République bañ a am taxawaayu président de Benno Bokk Yaakaar et de l'APR bu ko defee rek réew mi dina am jàmm loolu nag dafa mel ni moom kawoo la bëgg moo tax bëggul assumer benn posture chef d'État buy tax réew mi dellu si ci dal. ñu xaaral ni verdict bi war a tukkee si procès Adjisar Ousmane Sonko ñu jàpp ko jeudi le premier lan mooy taxawaayu Yewwi Askan Wi. verdict bi ñoo ngi koy xaar comme sénégalais yëpp liñ ci war a wax lépp wax nañ ko li nekk ci injustice ci dossier Adjisar Ousmane Sonko lépp wax nañ ko taxawaay politique bi mu war a am yëpp am nañ ko te boobu taxawaay la ñuy continuer ñoo ngi leen di déglu nag état bi moom moo yor responsabilité comme léegi ma ko waxee askanu Sénégal ak leen di déglu communauté internationale ngi leen di déglu bu ñu génnee ci loo xam ne lii xel mën na koo jàpp dinañu ko am réaction boo xam ne mooy tolloog lool bu ñu defee nag safaan wa def lu leen neex mais peuple sénégalais dina ko régleel boppam ñun loolu rek lañ ci mën a wax en attendant ñu yegg ci parce que suñu priorité tey moo doon ñu ñëw seet si Aïda Mbodj su ko defee leneen lu ñuy def nag ci jéego ci entre suba ak gannaaw suba bu jotee rek danañu woo médias yi ñu waxtaan ci ak yéen ci suñu stratégie lu jëm ci verdict bi ak yooyu